que normal nga boo fëggee néeg doo xaar bañ la entrée ah c'est kii mën nga dugg nga sotti dugg danga naan konkoore ne kàcc buntu bi nga jàpp ne loolu fëgg la. sama kër la. bu dee sa kër nag ba ma fekkoon man mi ma def naka su dul noonu damaa bëgg nga réglé dégg nga dama la wax yaa ngi bëgg ëppal nag wax naa ne boo ñëw ci kër gi sax del woote. yaay dama laa andi xéewal bu rëy moo tax mu ñëw fi. man mii am na xéewal. yéen a waxoon yow ak Tata Diop ma saa su may ñëw. mu àndaale 30 000 30 000 yaa ngi nii. waaw baax na waaw kay nii la waaw baax na léegi foo toll ci mbirum iPhone bi. maa ngi si léegi man. yaa ngi koy jënd ak premier cadeau beeg. pare ama yooyu ak yooyu. waaw baax na léegi baax na léegi demal léegi man dinaa la woo lu ci mën di am. dinaa ñëw añ si. fooy añ si yow mënoo ñëw sax ngir yàlla nga bàyyi wax añ si bu étudiant yow xanaa seen kër togg leen añ. am nañ añ ci mais léegi fii laa dëkk fii laay añ see chaque jour te sax na su ma takkee Amina damay ñëw sëy si. yow soo takkee Amina yow yaay sëy si ñëw sëy si. jërëjëf yow moom wax étudiant gis nga jigéen. soo ko takkagulee nga di ko doxaan te mayaguñ la ko jabar doo dem seen kër di añ dégg nga. da ngay bàyyi ba nga xamante ne. may nañ la ko moom mu jël njël su jëlee njël woo ay xaritam yëpp nga woo sa ay xarit mu toggal la dégg nga. loolu mooy sa première bi nga xam ne da nga koy lekk foofu dégg nga. waaw te nga bàyyi di añ nag kër gi wóor mën nañ laa liggéey dégg nga. demal waa kër. waaw baax xam naa ne jarul ñu lay liggéey ndax liggéey nga sa bopp ba pare joxe nga tànk boo ko bakkee nag lépp. waaw booy. booy cuuj yow feebaroo nga foofu. ah dara dalu ma ko. damay depuis sànq nga toog nii di kat-kati di lox tàngaay bii nga naan da ngaa xaw ma bi mu fa demee noonu nga sol sa bombeuse bi. malade ma soo gis nit ku sedd si tàngaay. tàngaay bi ak jant gi génn nii leer nañ yow nga ne yow da ngaa sedd ah man jarul nga may tuur la ndam de di ma jéem a nax xam naa lépp. moo xamante ma ne xorom wax na ma lépp de A à Z wax na ma li xew lépp li ngeen dund yëpp temps yi wax na ma ko de. loolu la wax. yow si boppam yow yaa war a bàyyi fleur ñëpp noppalu sonn naa xorom sonn na. booy yow booy loolu nu su koy waxee nit bàyyi diw nu ñu koy waxee nit da nga xam fu booy bi toll ci man. bàyyi ko ngir yàlla nga dem seeti keneen booy bi ba na fi njukk dem di génn ak sa pire ennemi. étudiant booy foofu dama lay dagg. diggante ma étudiant dara xewu ci. waaw étudiant xamoon étudiant day jàngale saa day jàngale ndekete de dafa demoon di jox booy bu ko après booy ma ko entretien dugg seen buntu kaale ni gaan yëngal nii suma waay waa bi tegal ma mère bu tegal. léegi mi ngi lay trompé waat ak benn basketteur booy boobu nga xam ne léegi mu signé ci koñ bi la dëkk. xaw ma lu mu doon. kay moom basketteur loolu nag mooy kaa loolay kaa bi. jël na étudiant dara doyul mu dem jël basketteur bi fi mu ne nii yow jaratoo dara si kanam. man téemaa bay fleur. bu ko def rek xool. fleur nawloowu ma dara. fleur nawloowu ma moom daf maa jàpp ko ñett rek teg xaw ma lu ma teg lu ne la may def te pourtant boobu dama ko bëgg parce que bul jooy de man bul jooy sama kanam di ma tojal. non booy damaa gis ma jooy ah. jooyoo kañ. fleur dafa jàpp ni man ku dañ maa yàq rek teg ma jox ma gën cër après ñu ma bàyyi. après dañ fay dem gàlleem lañ jam nga bàyyi ko sama kanam foofu mu am seede. dama koy bàyyi. te nga jël booy aanam yi. da ngay wax. booy bi mooy gazelu koñ bi laa lay wax di bàyyee. mais ana. booy ñëpp a ko teg bët. booy bi ba leen yow ñëpp ne yow rek la nopp ci la booy bi. boo ko jëlul ba mu rëcc la bu taw bi tawaatee te booy bi instant yi da laa barre. da ngay wax rek. da laa nopp. saa yow ay jaay rek al dëgg ji rek. yow booy bi nag pour ma jox ko sa numéro. sa diggante yàlla. woowal jox naa ko yàgg naa. non wooguma de. jëlal booy boobu te nga bàyyi fleur. non booy boobu moom bu fekkee moom non moom ah ku dul fleur sa dama koy bàyyi. sa diggante yàlla. kon tey wéy ma. après ma ne la man maa lay gunge ñu dem ba gàlle fleur yow nga ne ko man ak yow nañ bàyyante mu leer nañ am nga seede maa ngi nii. waaye yow dama ragal loolu. bul wax dara. moom maa ko tuddi woon fleur dama koy dindi. nday faatu bu fa jaaree ma ne ko nday faatu ba mu ne ma waaw ma ne ko on sa kas sa kanam nag. dama koy bàyyi on sa kas laa koy wax parce que bu tas kenn xol bi kenn du ko booyaa booy yaakaar
kay. Seydou kooku toogal bii. Seydou ça va. woote yàlla gën bu ne. Ça va. ça va. naa la. fii sa jigéen bi yow tàngoo. Barika. ça va. yaa ngi si jàmm. lan la da ngaa sedd. ana waa kër. ñu ngi fa. ñu ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm waa. an mère. ñu ngi fa mu ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm. mu ngi si jàmm waa. an paa bi. sam papa ngi si jàmm. xar yeeg ginaar yi ñu ngi foofu ñu ngi si jàmm. yow lan la. non dara am sa kersa rek. safalillah. may laaj xar yëpp ñëpp. bilaay dama laa bëgg ba aw ma si yow sago rek. dëgg la loolu xam naa ko mais wuy ma bébé. yàlla. wuy ma. waaw waaw. suñu affaire sortie bi moom mu ngi fi indi. sorti. waaw. waaw léegi après. dañ may bàyyi ma wax sama xarit ji léegi après lu mu wax rek donc lu mu wax rek après ma revenir la dégg yow baax ma defal nii yow waxoon naa sama diggante yow bul ci boole jibi bul ci boole xorom. ndax xam nga ne ñoom ñaan bëgguñu ñun ñaan ñu ànd. du dëgg te yow danga maa bëgg man ma bëgg la. waaw loolu moom. waaw bëgg nga ma dëggantaan. waaw bëgg naa la waaye loolu ngay laaj. waatal billaay bëgg naa la su ma la bëggoon naa fi ñëwaat yow gis nga li ma daj fii sama papa xaw ma fee rey ma daw. waaw waaw ndànk waaw kay. man ak yow yàlla kese fi ne sa diggante yàlla bu dee bëgg nga wax sa diggante yàlla. déggoo ma la. waatal su ma la bëggul woon sama papa. waatal rek. waatal sa diggante waatal yàlla waatal yàlla. billaay dama laa bëgg. yaay sama chéri. yow xam nga ni man baaro wallaay. waaw yow soo booy dañ may bàyyi na yow quoi. yaa am na lu ko dal tey. tamit di la dessiné. dëgg la fii la ëppee. bëgg la fort quoi kii mënu ko dëkkaloo fi la bëgg quoi loolu waykat booy. dëgg la waaw wuy ma. su ma la gisee way kontaan. barki yàlla. waaw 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 lu bëgg wax. ay jégal. merci beaucoup léegi dama bëggoon nga jox ma. waaw. ma dem salon ma defar sama bopp. jaaraale marché jënd 2 pièces. yoroon naa fi benn xaaj mais bëriwul de. xam naa dama la koy jiite yow moom loo soxlaa si man rek. boo ma ko laajee dama la koy jox. 20 000 waaw baax na 20 000 francs baax na. ndekki. waaw ndekki naa. añ nga ba suur. añ naa ba suur. andale wala yaa ngi nakk de fompaale fii waaw naan naa ataaya. teema laa attaaya bi. moo garaawul bàyyi ma léegi defal la lewal rek. wala garaawul aw ma temps damay ñëw léegi dem salon bi su ma jugee salon ba. waaw. ma jaar marché jënd 2 pièces bu baax. waaw comme li nga ma jox dafa bëri moom naa la ci jëndaaleel caleçon ak sous-vêtement. très bien. ok merci beaucoup maa ngi ñëw dem bébé amour. oh. xool ko bii rek yow ni nga bëggee fóot. bul xool kenn nag. booy bi dootu ko defati. léegi nag bàyyi ko bu amee jom. booy bi lu ñaaw laa ko wax. dama ni ko on sa tas te nee naa ko boo amatee jom boo ma gisatee ma ñëw defal jàdd àllaaxira sax duñ fa tase. booy bi li ma ko wax yëpp dafa bëri dama ko fàtte tuuti ma dóor ko nee naa ko yombal xiyaam sax buñ fa tasee bu ma xam bu ma la xam xamoo ni booy dama ko daan dundal luñ ma daan may as tuut ma dem bokk ak moom ah nga nekkate booy badoola la badoola nag badoola lay doon ba dee loolu la waykat bi way xam nga li ma ko wax nag wax naa ko li ma ko wax a bëri mënuma see jaaraat façon wax ju ñaaw boo xalaat wax naa ko problème bu jeexee jeex may ma tuuti. li moom maa am mooy lan. voilà dañuy dem VAR. VAR dañuy dem tuuti ñëwaat. am li ñuy visionné rek. cuuj kii kan la. jibi kii kan la. cuuj kii yow la. jibi kii yow la. cuuj yow yaa sol cap bi nii sol pil bi. ñun ñaar ñëpp a sol cap. man ak yow kañ lañ duroo xam. yow xam nga joxe 10 000 yi. ku joxe 10 000. kuñ fóot nee na. kuñ fóot. waaw man damay bëgg a waaru wala. man damay bëgg a waaru wala. te nag booy seen affaire yu ñàkk fay rek man nekkuma ci. li ta ngi feebar yow boobu ba léegi waxoo ma ndax yaa ngi tere dañ def hôpital non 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 non
yow boobu léegi ay wax yu bon loo sama xol ngay wax ma ñëw nga dem montage sa montage ñëw naa ma ay kii yow la kii maa ngi si biir wax nag bu jeexul nag dinaa la kii barki sëñ Fallou Rahman. montage nga wax de. su ma leeree ne lii dina siiw. allo waa kon yaay boy. yaay boy ndam naa la. laay waaye yow xam nga ni man añaguma man xam nga ni daanaka foofu rek laa mën a lekkee léegi. Mamacita ci yaay boy yow da ngaa baax. maa ngi ñëw añ si léegi ak salade de fruits lu ma gëj a lekk. ci ak a baax. ndeysaan waaye yaay boy yow bàyyi ma départ. non bul ma envoyé benn xaalis nag may jël taxi bàyyi rek ma daw ko. Jibee yow kan nga nekk di waxanteel téléphone naan ko yaay booy ak maa ngi añ seen ma may defal salade de fruits bu ma jox paas taxi. sama yaay. yow sax ban yaay nga am bu dul man mii la ëmb juróom-ñeenti weer wasin la nampal la yar la ba nga toll nii nga toll Jibi kuy sa yaay. sama yaay booy. Jibi dama lay mbëkk léegi sa R4 bi teppeeku sañ naa ko nag. waaw may yow waxu woon fii nii bu ma la waxati yaay naa lay wax may juróotoom. surtout waaye dama nee na ma may direct. cuuj. booy. waaw booy def naa. wala mère tàngal. dañ dem añi. sa mère. sa mère boobu dañuy añi wax. lu mu def tey. tey nee na xoolal ñaari palaa la toog maafe ak yaasa buule. ba bëggul doomu daa yaasa buule. yaasa buule.